أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboolem mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret noob waaye nag secret noob bi xam-xam bu ñuul la maanaam boo dee ñu ne xam-xam bu ñuul mooy maanaam nekkut xam-xamu nuuraani yu sultaani yu la di secret noob boo xam ne bu doy waar la nag gaaw lool nag ci jàpp secret noob bi xëy na yenn détails yi dinañ ko indi ci biir waaye am na yenn détails yoo xam ne dee su ko mën a wax ci public incha allah waaye bala ñuy gën a yaatal rek dañuy def ab fàttali comme nañ koy faral di defee ci suñu yeneen vidéo di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi tey door a topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet dañuy def seetu ramlu à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allah rabbi dina la defal li saxaar gu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kattan yi ni defar muy garab yi mos xam yi ñu di leen di wax ne garab yi disponible laat na jamono ji ñu wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ko rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 77 684 28 28 xanaa ñu di leen di wax tuuti rek ci njariñul garab gi. bokk na ci njariñul garab gi mooy garab gi dafay yokk maniyu ndax ñëpp xam na ne góor maniyom dafay yokk dafay wàññiku garab gi daa bokk ci li nga xam ne mooy njariñam mooy day yokk maniyu góor. bokk na ci li nga xam ne mooy njariñul garab gi dafay dundal walax njaan mooy li tax nit di am doom walax njaan boobu dafay faible bu faible pour nit am doom dafay jafe garab gi day dundal walax njaan. bokk na ci njariñul garab gi dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax ndax ñëpp xam na ne kàttanu góor dafay yokk dafay wàññiku bu baax képp koo xam ne da nga yëg ci sa bopp faiblesse sexuelle boo garab gi incha allahu rabbi loolu nga doon sentir dafay dañ incha allah ndax képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah. xanaa kon mbokk yi dañuy fas yéene dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey secret bi nag xam-xam bu ñuul la ci waxin wolof buñ leen ko doon wax dañ naan leen sulmaani yu la nekkul nooraani yu waaye nag day secret boo xam ne bu gaaw a jàpp la ci wàllu nopp lool. nekkul nag loo xam ne lu ñuy leeral la public waaye képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga yittewoo ko boo nangoo sart yi incha allah des na la ko baaxee.
bala ñuy gën a sori dañ leen di def avertissement bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di def secret noob bu ñu gis def ko ñu ngi leen di moytuloo ngeen bàyyi ko ndax noob de day loo xam ne képp koo xam ne da ngay def secret noob boo gis isin ko bokk na ci li muy waral mooy dafay waral bopp buy metti bu tëddeñ bopp buy metti boo xam ne mën nga dem fu ne waaye pour nga gis ku ko mën a faj dafay jafe. bokk na ci li muy waral tamit noob goo gis def ko dafay waral ak tëju goo xam ne lay doon maanaam man ngaa def lu ne teewul nag da ngay tëju li ko waral mooy noob goo gis isin ko baaxut man nga dem ba jàpp ne yow dañ la liggéey fekk ne liggéeyul ndax da nga jëfandikoo loo war a jëfandikoo rek ba ca gën a dangereux nag mooy dafay waral gàtt fan moo tax nañ ko moytu bu baax a baax a baax noob képp koo xam ne da ngay def lu noob na nga fexe ba mu nekk sa soxna bu fekkee ne sa soxna la ngeen am ak yéen di faral di am ay jafe-jafe lu bari def ko ngir jafe-jafe yi dañ lu am solo la. wala nga nekk koo xam ne da ngeen a nekk te am projet de mariage nga bañ ko yàq nga def ko loolu baax na waaye nag def ko ci topp sa bakkan rek képp ku koy faral di def li ma lay conseil mooy nga bàyyi ko ndax danger gu mag a mag a ngi si xanaa loolu lu leen doon baaxee la rek kon mbokk yi secret nii nga ko gisee nii rek lañ koy bindee waaye nag na nga xam ne moom lañ koy defee loolu moom dañ ci am ngant ngir joxe ko publiquement. waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko boo ñu contacter rek incha allah rabbi boo nungoo matal sart yi des na la ko baaxee xam naa kon fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu di kat ak yéen ci beneen secret wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf